ba dugg ci kees goo xam ne damaa fekk Serigne Touba capp nee na keroog laa mës a gis karaw gaa ngi daanu ci mbagg yi moom Cheikhul Khadim waaye sikkim baa ngi daanu ci dënn bi waaye jib gaa ngay feeñ bi ma egsi mu ne ma kooku kan la ma ne ko man la Modou Gorel mu ne ma egsil sëñ Modou Gorel nee na ma egsi daal di àgg suuf sëñ Touba ne ma Modou Gorel ma ne ko Mbàkke mu ne ma mbaa bokkoo ci ñu may sokkal morom ma ne ko Mbàkke daju ma ko de sama xel daju ko de mu ne ma Modou Gorel ma ne ko Mbàkke mu ne képp ku ma sàkkal morom man Cheikhul Khadim ëllëg da nga am mbetteel mu toll ni bàjjo daal di ko ni Modou Gorel mu ne ko Mbàkke ku ngeen may dendaleel man Serigne Touba bokkuma ak moom Adama waaye bokkuma ak moom Awa kon l'islam ji nga wax alali Serigne Touba la ndax damaa mas a dégg ci ku baax mu dégg mu nettali bu ma doy boo xam ne day leeral ne Serigne Touba mënta woon a ñàkk ci toolub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon daa mel ni kër gu ñu tabax ba mu jekk dëgg mooy liggéeyub Serigne Touba moo tax Cheikh Moustapha Saliou dafa wax ju am solo dani mboolem ko yàlla masa yabal jamono di la jox ab mission liggéeyub Serigne Touba ci gën a rëy daan na boo ko waxee dana am ñum jaaxal ndax tabaxu lislaam boo ko sun borom tabaxee tabaxloo ko ay umma ay xeet ba tabax ba matee daa yëkkati caabiya jox ko Seydina Muhammad waaye yonent bi yëkkati caabiya jox ko Serigne Touba ne ko kër gaa ngoog saytu ko lu ca war a dugg ne ca dugg te lu ca war ta dugg buum ca dugg te lu yàqu itam na nga ko defaraat loolu mooy l'islam moo tax Serigne Saliou mi déggoon baayam daan na wax ne l'islam saa toolu bay la waaye ku ciy bay mën ngay dimbali kon l'islam alali Serigne Touba la l'islam googu nag seexanta la Serigne Touba fekkoon ñu tumrankel ko Serigne Touba bi mu ñëwee dafa fekk l'islam ak alquran tumranke lool l'islam ji sànku ji na woon Bamba ko def ci biirib noonu benn Serigne moo fi nekkoon te moo di Ahmad al Khadim loolu Serigne Moussa Ka ko kon l'islam ba mu jaree bakkan bàyyib Serigne Saliou Mbacké rek a jóg bañ tumrankeelee l'islam takku ko ca xurug Gabon l'islam daa jooy waaye ku ma sa am ngërëmal yàlla dégg nga sabug l'islam waaye Serigne Touba rek moo jóg daal ne Touba bi ñëw leen ñu dem ba fekk l'islam fañ ko tumrankeel tekki ko sang ko doxal ko moom Serigne Touba kon lan laa bëgg a wax Cheikh Anta ndekete tubaab bi yóbbuwul Serigne Touba waaye Serigne Touba moo yóbbu tubaab bi misaal mi ma ciy joxe Serigne ma Fari Ndiaye nee na bi Serigne Touba demee ci géej gi damaa dem Ndiassane siyaari ji sëñ Boukounta nee na bi ma ñëwee jox ko loxo yëkkati addiyee jox ko daal di sujjóot mu ne ma xanaa taalibeb Serigne Touba nga ma ne ko waaw mi yóbbu tubaab bi Serigne ma Fari nee na ma foog ne sëñ Boukounta daa juum ma ne ko mi tubaab bi yóbbu mu ne ma amoo xam-xam waaye Serigne Touba yóbbu tubaab bi daal di ko ne l'islam lañ takk ca xurug Gabon tumrankel ko lool l'islam jooy waaye ba l'islam jooyee ku ma sa am ngërëmal yàlla dégg nga sabu l'islam waaye ku dul bàyyi Serigne Fallou jugoo fekk l'islam ko tumrankel nga tekki ko sang ko doxal ko moom Serigne Touba ñaareel bi mooy alquran seen Cheikh dafa bàyyi ko ci yàlla jaar ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu wàcc ko pàcc pare pàcc mu tàmbali iqra guddi fukki fan ak juróom-ñaar jeexee ci yow ma akmaltu lakum diinikum ba sub arafa kon lu gën a màgg alquran yàlla sàkk ko ndax la nar a am tey nar a am ëllëg lépp ci diggante bi sun borom dëxëñ na ko ci alquran Serigne Touba nee na loolu laa fekk ñu tumrankel ko lool tumrankel giñ ko tumrankel mooy fekk naa nit ñi daan ko jàng waaye daaw ñu ko jàng ngir yàlla moom alquran Serigne Touba nee na fekk naa fi ay buur yoo xam ne buñ masaana bëgg falu dañ daan jël alquran gis jigéen ju toll ci xëpp deret ñu sang ko bind ko alquran ba mu fees perkaale ko gas pax ba mu xóot tabal ko ci biir muy dund ngir falu Serigne Touba nee na fekk naa fi loolu ñu koy def alquran waaye fekk naa fi loo xam ne ci alquran bu nit masaana wata alquran dañ koy takkal jóolale jigéen ñi wër ko di sar xolle di tëgg di wër mooy tare alquran Serigne Touba nee na fekk naa fi loolu waaye fekk naa fi buñ masaana teg alquran dañ ko daan teg ci kawi lal di bëree ki jigéen di bindi itam ngir pok réew kon Serigne Touba bi muy ñëw alquran di gàddaay moo ne alquran déedéet bul dem kaay ma yoral la sama bopp Serigne Touba ak alquran ba yàlla may ko ci cër ci alquran cër boo xam ne Serigne Cheikh may ko kenn kanzi wa jaayi wa izzati waxaat na ci biir mbindam kanzil kitab wal hadis wal adab laa jam fiddatin wala jam u zahab kon trésoru Serigne Touba lépp alquran du xaalis du wurus waaye trésoru Serigne Touba mooy alquran alquran jooju nag moo wëlbati ko ne yàlla te nga maa may Serigne Touba yàlla na ko may
Tuubaa moo tax mu ne kitaabu rabbi kaane lii wa kuntu lahu wa lillahi bihi sakantu yàlla moom loo na ma alquran donn loo na ma ko ak mboolem téere yi ko jiitu awrasani llahu kitaabalaahi wa jumlatal kutbi bi isbillahi nee na yàlla donn loo na ma alquran moom loo na ma ko man Cheikhul Khadim ak mbooleem téere yi ko jiitu kon Serigne Touba ak alquran ba yàlla may ko ci cër boo xam ne kenn ku mës a am cër boobee ci alquran amul misaal mi ma ciy joxe Cheikh Abdoul Ahad Mbacké da koo mas a nettali nee na fukki at ak juróom yi Serigne Touba defoon njaarim nangootul lenn ci loxoom lu dul alquran moom Cheikhul Khadim daal na am na ku mas a bind kaamil bu rafet def ko ci jimbileen gu rafet daal di ko yët Serigne Touba waaye bi yàlla dogalee mu ñëw jël kaamil bi jox ko Cheikhul Khadim Serigne Touba daal jël kaamil bi taf ko ci jëxam ne ko diw mu ne ko Mbacké mu ne ko kaamil bi day rafet na lool waaye wayef na ndax fa fariqan kazabtum gi si sooratu Baqara rek nga fàtte sadd te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na wallahi al asim bañ ko ubbee fekk ñu mu sadd ko loolee day wane ne cër bi nga xam ne Serigne Touba amoon na ko ci alquran kon moog alquran ba yàlla may ko ci cër boo xam ne kenn mësu ko cee am misaal mi mooy Modou Fall alquran gànnaar la ne woon ci ñetti fan la ko Serigne Touba sol alquran ne ko may naa la alquran ci firi ak jàng ak tajwid kon alquran ba mu naree gàddaay ki ko dellu siwaat mooy Serigne Touba te dafa waxoon nag Cheikh Rijal Seck xam nga Cheikh Rijal Seck Cheikh Anta wax nañ ni mooy caatum seex si bokk na ci ñi Serigne Touba mujjee seexal ci njaarim waaye ba Serigne Touba da ko ne Rijal mu ne ko Mbacké mu ne ko jantu tey lu mu laaj na nga ñëw ma waxtaan ak yéen fan laa ànd ak yéen taalibe yi kon taalibe yi daa am fu Serigne Touba ànd ak ñun sëñ Cheikh misaal mi ma ciy joxe Serigne Touba nee na yàlla daa dénk géejug laa ilaha illallah muhammadu rasulillah dénk ko Seyduna Muhammad waaye ba yàlla tànnee roo yi xool roo ga ko soob seppi ko muy roog Seyduna Muhammad jël roo yi def leen ci angaar ne alastu bi rabbikum ka njëkk a tontu mooy roog Seyduna Muhammad ne ko xaaloo ballee kon roog yonent bi moo njëkk a tànn yàlla joxaat ko ndigal mu tànn ci biir tànneef ji waaye Serigne Touba nee na yonent bi damaa woolu ne ma kaay tànn waaye Serigne Touba nee na ba may jóg gëstu géej gii mu ma dénk muy géejug laa ilaha illallah dama koo dénk Cheikh Ibrahima Fall Serigne Touba nee na ba ma ñëwee bàyyiwuma fekkuma la yonent bi tànn ma bàyyi ko dem de tànnaat ca jàll ba déedéet Serigne Touba nee na ci biir tànnee fi yonent bi Serigne Touba nee na ca laa tànnee samay murit bam ne Ibrahima Fall kaay Cheikh Ibra day daw ba mu yàgg wàññeeku dawaat ba mu yàgg wàññeeku daal ne gees moom Cheikh Ibra sañ ta bañ a dem wuy ji ndigalu Serigne Touba waaye mënta ñàkk itam wattu géejug laa ilaha illallah gi ko Serigne Touba wattuloo Cheikh Ibra amul lu dul def damm ñaari bëtu omam dëtam géej ga góox ko ba mu jeex muy laa ilaha illallah muhammadu rasulillah loole mooy fàggu teefu Serigne Touba gi nga xam ne yàlla may na ko murit yooyu Serigne Touba jox ko secret laa ilaha illallah waaw xam nga murit yaa ngi naan laa ilaha illallah faal loolee sañuñu koo bañ ndax géej googee ka ko dëtam naan ko mooy Cheikh Ibrahima Fall kon misaal mi waaw dama bëgg murit yi xam ni waaw li nga ci jublu mooy secret laa ilaha illallah waaw waaye du jëmmi géej ga déedéet kon ñu xam ni secret laa ilaha illallah sirru ba moom la Serigne Touba jox Cheikh Ibrahima Fall sirru boobee nag mu ngoog la Cheikh Ibra yor mu ngoog moo tax fu mu mas a àgg moom Cheikh Ibra ci dimension boromam ndeysaan sirru boobee ko Serigne Touba jox mooy secret ba sëñ Assane fi nga tàmbalee am na solo lool ci diggante Serigne Touba ak alquran ak Allah waaye dafa am lu Serigne Touba defal boppam te kenn moo ko nettali boppam mooy fi mu jaar ci tukki bi ndakaaru gii Serigne Mountakha moo wax ni bi ñuy fondement ni suufus ndakaaru moo am lu mu bëgg a wax waaye lott na ci wax ko ma waxal ko naqar wu amoon biñ fi indee Serigne bi ci ñaari guddi yi biñ tegee jumaay Masaalikul Jinaan biñ ko fondement ba teg ko ci kaw suufam am na mbégte mu toll noonu kon dafa mel ni Serigne Touba ni ko yàlla fayee waxtu wu nekk lay feeñ la nëbbu te feeñagul moo gën a yéeme la feeñ. loolu dëgg la kon Serigne bi tayam ju nekk day gàcceel démbam loolu dëgg la Serigne Assane ñu toll ci jamono joo xamee ni màggaluk Touba léegi nekkatul bisub murid rek te sëñ Touba nag noonu la liggéeyee ndax sëñ Touba ñëpp a ci xaj képp ku yàlla bind rek ngay mindeef sëñ Touba xajoon na la xaj nga ci mën nga cee jariñ loolu dëgg la ba tax na dëkk ba tamit dafa am ay
ay charte yoo xam ni moom la sanc dëkk ba dafa taalif xasida goo xamee ni lam bëgg ca dëkk ba moom la ko fa wax wa maskani salli min al fujjaari wa munun ala al ahli bi maa yin jaari wal tusbitan fiihi jamaatan tuqim as-salawaatu al-xamsa dëhban ya xakim sëriñ bi moom li mu wax leer na nan wa maskani ij'al maskana taallumi wa mabdi al fikrati wa tafahumi kon sëriñ bi li mu wax ci xasidaam googu nga xam ni moom la seexandool ak Touba te sëriñ Abdul Ahad mi nga xame ni ubaydu rabbi wa ibnu cheikh yàlla ñu ko yàlla fayal amiin amiin jël xasida gi firee ko dëkk bi bayit boo xamee ne rek sëriñ bi ñaan na kooku loola génn dëkk bi mu gar ci bakkanam lu sëñ bi ñaan mu dikk ci dëkk bi mu gar ci bakkanam ba mu dikk ci dëkk bi yàlla ñu ko yàlla fayal amiin dégg naa bi mu indee xaj yi ñuy xencu lu bon yi nga xame ni ñu bon ñee ko indi woon ñu ni ko xaj yi xencu nit ñi mu ni xaj yi xencuwuñ nit ñi seen mbokki xaj yi ne ci dëkk bi te sëñ bi ni wa maskani salli minal fujjaar yi kàccoor yi nañ génn dëkk bi seen mbokki xaj yi dëkk ci dëkk bi te sëñ bi ni nañ génn dëkk bi ñooñu la ñuy xencu xoola boobu déggin xoola kooku ndeysaan waaye doomi sëñ Tuubaa ju nekk rek ak la mu war a liggéeyal sëriñ bi ak na ko sëriñ bi liggéeyloo sëriñ Abdou Lahad def ci loo xamee ne nag yaakaar naa ni kenn mënut a waxtaane Tuubaa te tuddoo waaye sëñ bi sëñ Muntaxa daal di indiwaat bu yàggul ay tere te màggal gi mooy màggal gu njëkk goo xam ne tere yooyu sëriñ bi tere na ko ca dëkk ba te nag képp kuy màggali te bëgg a am ngërëmal sëñ Tuubaa na dëppoog nga def la nga xam ni moom la sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadou Muntaxa digle laa taf'alu shay'an bi xayri izni fal iznu sartun fi qabuli sha'ni sëñ Asan lu baax lu nekk ngay gis ci àddina seytaane yi daw na dugg ci di nëxal xolu nit ñi wala xelu nit ñi ban dugal ci am fo wala ñu dugal ci leneen lu ci bokk te sëriñ bi moom dafa leer nañ sëñ Tuubaa dafa leer nañ weex tal ñii fi nekk di Cheikh Mamadou Muntaxa yàlla na fi yàlla ko fi yàlla bàyyi li mu bëgg wax na ko ñëpp dégg mu waxal ko boppam bind ko ñëpp dégg kon nag képp koo xamee ni da ngaa dëkk ca dëkk ba wala ngay màggali dem ca dëkk ba am na melo woo war a meloo bala ngay àgg ndax sëriñ bi waxal na boppam bind na nit ñi gis ko lam fay tere jëratul ñu ciy jaaraat waaye ñëpp yëg nañ ko kon nag te ab murit day dégg ndigal te jëfe ko kon ñu gën a bàyyi xel ci point boobu sëriñ Assane di nuyu soxna Ayda Thiam suñu yaay jooju nga xam ni nekk Atlanta waaye bàyyi ko Amérique barki démb ngir màggaluk Sëriñ Tuubaa gi ñu ngi koy siyaare soxna Assane Mariama Gueye ñu ngi koy nuyu bu baax moom itam di ko bàyyi xel ci émission bi waaye di gën a nuyu waa Fari Industrie ci jàppale ak convention bu ñu am ak Touba TV mu yàgg lool ci punch boisson punch nga xam ni boisson bu set la te sell ñu saytu ko ay doomi réew mi di ko defar waaye nag di lu am solo loo xam ni at mu nekk du màggal Touba jubsee ñu jël ak ñoom am partenariat bu ñu signé ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa rek ndax ñoo xamee ne ñoo bokk fu ñuy sotti ñoo bokk lépp te ñun ñëpp ci sëriñ bi la ñuy sotti ñu ngi leen di gën a gërëm di leen gën a tatagal bu baax a baax a baax jërëjëf sëñ Cheikh li nga wax ci orma yi Touba yàllaa ko déyal Cheikhul Khadim damay faral di wax ni dëkk boo dégg ci àdduna nit dëkk fa nit a ko jox titre foncier daggal ko mu dëkk fa waaye dëkk bii di Touba yàlla buur bi subhanahu wa taala moo ko jagleel Cheikhul Khadim ba yëkkati dëkk bi rafaatale ko Cheikhul Khadim sa dëkk bu todd boobee nga xam ne loo am fa nga ko amee muy Daaru Salaam foofee la ko sun borom déyale Touba guddi la tëdd yàlla ne ko Ahmadu mu ne ko Mbàkke mu ne ko jox naa la dëkk bu tudd Touba waaye dàqul ci bare bi jamono yi waaye moo gën a mucc seytaane ci bare bi jamono yi kaddu googee bi ko Sëriñ Touba déggee nee na xaw ma ñeenti xibla yi fi fa Touba ne mu xëy laxas jël juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ci donga bu ci maam Cheikh Anta bokkee muy téeméer mu rafaatale ko dëkk bi daal di laxas wàcc pàkk bu tedd bii nit ñi waajal muy Touba keroog bi mu egsee pàkk boobu wax nañ ni kuy jinne yëfa Sëñ Touba fekk seen melo doy na waar bañ nuyoog moom dañ ko ne ani noo tudd Cheikhul Khadim ne leen Ahmadou Bamba laa tudd ñu ne ko pàkk bii nga ñëw day mu tudd Touba ba yàlla sàkkee doomu aadama ak ba tey mindeef ma su fee jaar yow loo bëgg Sëñ Touba ne leen xanaa dëkk jinne yi ne ko déedéet ñun day doo mën a dëkk ak ñun Sëriñ Touba ne leen yéenay xool nu ngeen di def ba dëkk ak man ndax saa borom nee na naa dëkk Touba te lu ma yàlla ma sa wax def naa ko ñu dekki-jekki toog ab diir
benn kuréelu jinne def maj-maj ba muy ñetti kuréelu junne kuréel bi yàlla gindi daal di ko ne Ahmadu mu ne ko Mbàkke mu ne ko ñàkkoon a gis ku ñu doy ba ñu tuub dooni jullit liggéey rasulillahi yow doy nga ñu keroog lañ jox seen bopp Cheikhul Khadim tuub jébbalu doon ay taalibe ànd ak Cheikhul Khadim di liggéeyal Seyduna Muhammad Serigne Touba ne leen da ngeen mën a dëkk Touba. kuréelum ñaareel ba ne ko ñun dey duñ mën a jébbalu ñii nga àndal ay doomi aadama lañ xëy na ñoo leen ëpp doole waaye bu ñu tooñee ñu jéggal leen te duñ leen tooñ Serigne Touba ne leen danaa xool nu ngeen di def ba dëkk ak man. kuréelum ñetteel ba ne ko duñ mën a jébbalu ñii nga àndal ay doomi aadama lañ ñoo leen ëpp doole waaye buñ ñu tooñee danañ leen tooñ waaye buñ ñu tooñul itam danañ leen tooñ keroog la Cheikhul Khadim fittasu loxoom keroog ba mu fittasu loxoom fittasu ko fa mu jaar fa la kuréelu jinne yi laxas jëm keroog ba mu jullee fajar la ne ummahaatu muridine ya kuréelu jinne boobee ma tuxalee Touba day xaw ma fuñ yendu waaye dëkk ba ñuy wax mbaddaxun fa lañ fanaan ma ngi ca boori ngeen gi neew kon orma yi dëkk bi ñoroon na loolu Serigne Touba Khadim Rasoul mu bind ko ni jinne yi jullit yëpp may seen sëriñ. waaw nee na mboolem jinne yi tuub dooni jullit sëñ Touba nee na yàlla jox na leen ndigal aju nañ ci man bi yàlla dogalee ma sañ ci Touba def fa juróom-ñaari at atum juróom-ñaareel ma moo tolloog ama jëy sësin ca koor ga fukki fan ya mujj ca koor ga ca la Serigne Touba defee ihtikaaf keroog ba mu gisee ak yonent bi la cay xew-xew bari na keroog la ñaan yàlla bokk ci mbooloo mi da rasulillahi te loolee la ko doon may sëñ Cheikh lu diis la loo xam ne des ko yen nit te du ko bokk kenn te da koy rafetal kuñ ko mas a yan bii Serigne Touba yanu teg ko ci boppam jël yan ba yóbbu ko fañ ko jëmee te yokkatul newul ne wooy newul ne fu ngeen ma jëmee ku dul Cheikhul Khadim defut loolu waaye lan la ko yonent bi wax Ahmadu mu ne ko Mbàkke mu ne ko da ngaa làq ci man cofeel goo xam ne umpul kenn waaye bëgguma nag nga tàbbi ci yan bi ndax yan bi diis na lool te mësuñu ko yan nit mu yóbbu ko fañ ko jëmee te bés bu ñu la ko yanee nga sàkku ndimbal da nga fa doxee yàqule te bëgguma nga yàqule daal di ko ni Ahmadu mu ne ko Mbàkke mu ne ko ñetti weer moo tee nga matal xutbu samaanu jamono baal ma jël ñetti weer yooyee dëxëñal la ko jantu tey nga doon xutbu samaanu jamono waaye Serigne Touba gor te mooy jàmbaar te mooy borom fit lan la wax Seydina Muhammad sama roogi day li nga wax lu neex la waaye sama roogi day dama koo sàkkul ba xam li muy attan ak li ma dul attan waaye li ma mën a waat mooy lu sama roo attan saa jom dékk na ko man Cheikhul Khadim nattu baa ngi tàmbalee ci génnal Touba keroog lañ nattu sëñ Touba fa la nattu bi tàmbalee keroog bi ñu ko ne génnal Touba sëriñ bi la xas jël dëkk bi rafaatale ko sëriñ Mbàkke Busu daal ne maam Cerno mu ne ko Mbàkke mu ne ko toogal Touba di jàngale xam-xam daal ne sëriñ Mbàkke Busu sëriñ Daam Abdourahmane Lo mu ne ko Mbàkke mu ne ko toogal di jàngale xam-xam daal ne Mbàkke Busu mu ne ko Mbàkke mu ne ko nekkal Touba doon sama bunt waaye Cheikh Anta li gën a yéeme mooy bi Serigne Touba jubee fas wi daa taxaw daal ne Mbàkke Busu mu ne ko Mbàkke kaay ma dénk la ñetti wax yoo xam ne bul ko wàcc bul ko yokk waaye bul ko wàññi waaye ni jëm ci fere yi daal di ko ne Mbàkke Busu mu ne ko Mbàkke mu ne ko sama dëkk bii di Touba ñett laa fi nekkee woon iman ak lislaam ak ihsaan daal di ko ne Mbàkke Busu mu ne ko Mbàkke mu ne ko ñett yi ma fi nekkee woon képp ku ma fi nekkal te nekkal ma fi loolee da nga am jàmmi addina am jàmmi àllaaxira ëllëg fu ma nekk nga fekk ma fa daal na Mbàkke Busu mu ne ko Mbàkke ku ci kooj dara loo dajeel ci dëkk bi loola naqari mooy la nga koojoon sëriñ Mbàkke Busu nee na baatu nekkal ma fi ci dëkk Touba bi daal di ma yéem ma ne ko Mbàkke nees lañ la fi nekkalee mu ne ma iman ak lislaam ak ihsaan daal di ko ni Mbàkke Busu mu ne ko Mbàkke ku ci kooj dara loo dajeel ci dëkk Touba loola naqari mooy la nga koojoon loolee nag la Cheikh Mountakha Bachir di xalifa Cheikhuna Ahmad al Khadim loolee nag lu dellu siwaat ngir bañ bépp murit wala bépp jullit bu dugg Touba dajeeg lu la naqari ngir kooj nag mooy dugal ci dëkk Serigne Touba lu dëpp wut ak mbëggum Serigne Touba loolee ku ko def loo dajeel ci dëkk bi lu la naqari mooy la nga koojan yërmande googee nag la Serigne Mountakha di bañal jullit ñi rawante nag murit ji bañu dugg Touba duggee fa iman ak l'islam ak ihsaan ngir ëllëg fu Serigne Touba Xaadim Rasul nekk ñu nekk fa ak moom lenn mënuñu koo may nag sëñ Cheikh lu dul nag nii Serigne Touba bëggee ñu nekkee ko ci dëkkub Touba ba ñu daal di ko fay nekkee radiyallahu taala anhu moom Cheikhuna Ahmad al Khadim. barakallah sëñ Assane loolu dëgg la ndax Serigne bi moom ñaan na ci Matlabul Fawzayni waxal na boppam nees di dëkke Touba. ñaanal na fa képp ku fa dëkk yàlla may ko xéewal ak sutura. te waaye wax na sëñ Cheikh dogguma la. sëñ Touba
wax nañ ni day dox bés ci Touba suufus Touba ba mu yàgg sun borom ayu sëñ Touba ne ko Ahmadou mu ne ko Mbàkke mu ne ko yegg nga ci man foo xam ne ab jaam mësu faa yegg Ahmadou mu ne ko Mbàkke loo ma ñaan ma may la sëriñ Touba daal ne saa sun borom ne ko mbaa mës ngaa bind suuf si dem àjjana yàlla ne ko déedéet sëriñ Touba ne ko may ma sama suuf si ma taxaw mooy suufus Touba ëllëg mu bokk suuf sa nga xam ne day tabbi àjjana. waaw Touba al mahrusa Touba garab la. waaw gu sax ci àjjana. waaw Touba moom ñëpp xam na ni Touba moom ci barabi àjjana yi la bokk. loolu dëgg la. loolu suñu borom a ko wax ba pare Serigne Touba. dëggal ko moom mbiram. bala moo ñaan sax suñu borom may ko ko. waaw loolu suñ Cheikh. doy na sëkk waaw doguma la de. loolu da koo wax ak sëñ Demba Kebe. Sëriñ Demba Kebe nee na Sëriñ Touba nee na ko Demba Kebe mu ne ko Mbàkke bàyyi naa bind. mu ne ko Mbàkke la ko sabab. mu ne ko saa bu ma jëlee sama xalima bëgg bind saafara ngir naan yàlla day fëgg Seyduna Muhammad yonent bi la bëreet mu ne ko jugal sa waaja jëmaleeti naa xalimaam ca moom ca yow. Sëriñ Touba nee na du ma def loolu bàyyi saafara sama doon bind far jëmale tagg wi ci moom. daal di ko ni Demba Kebe mu ne ko Mbàkke gaa yi baaxee fi jaar raw naa leen ci penk raw naa leen ci sow ñoom dañoo ñaan yàlla may leen man nag yàlla dane ma damay may ba noppi ne ma Ahmadou ma ne ko Mbàkke mu ne ma ñaan ma may la kon yàlla daa may sëñ Touba ba noppi wëlbatiku ne ko ñaanaat ma moo tax wajxal ak ijal goo dégg daa fekk yàlla may loolu Sëriñ Touba ba noppi moo tax sëriñ bu mag bi yàlla gën a jox murit yi rawante nag jullit yi mooy juróom-ñetti at yi Sëriñ Touba def ci géej gi te keroog ba mu wàññi koo seexanta Seydina Jibril laa tong ci mbaggum sëñ Touba ne ko Ahmadou mu ne ko Mbàkke sa borom nee na mbooleem lu mu la tegoon ci nattu nangu ko tegoo nee na nag lim la digoon lépp def nga ko nattu biñ la tegoo nga ko léegi nag yaa ngi dellu say mbokk yàlla sa borom nee na bég na ci yow waxal loo wax mu defal la ko waaye Sëriñ Touba gore dañu Seydina Jibril ndéem sëri ci la may laaj bu jëm ci samay mbokk ijhal rijoohi ila xawmi saadatana wal takfina yow ma jamul xalqi niraani Sëriñ Touba gore ijhal yàlla nga ma defal yàlla na ko lu ma lay defal Sëriñ Touba ne ko rijoohi dellu gii may dellu ila xawmi ci samay nit sahadatana na doon seenu texe wal takfina ay waay yàlla fegal leen yow ma jamul xalqi bés ba nit ñi di dajaloo niraane ca sawara kon taalibeb Sëriñ Tuubaa bu dëggal riirum sawara sax du ko dégg lenn may ñu ko nag loolu yaa saailul ansabi bi taxsimi yow ma xuróoji cheikhina alqadimi xaraktu yow ma sabti saamin al asar li xidmati l muxtaari fii chahri safar moo waral loolu moom cheikhuna ahmad al xadim jërëjëf Serigne Assane Mbacké Xelkom moom Serigne Alaaji moom Serigne Sam Ndoulo ñuy waxtaane Serigne Touba tey ci Ila Touba di ko waajalee màggalug Touba ci seen télévision Touba TV télé bi lëkkale askan wi Serigne Touba moom képp ko ànd ak moom te dëggal rek na nga xam ne li nga bëgg da nga ko am najaahumul baaxi min an niiraani dunya wa oxra min al xusraani loolu moo ko waxal boppam képp ko aju ci man yàlla musal na la ci sawara sa àddina ak sawara sa àllaaxira aju ci sëñ Touba nag nees ci ajoo ci sëñ Touba ak ku aju ci sëñ Touba nu muy mel loolu la ñu war a gën a mën a xool bu baax a baax ndax nit ki du ay diine du ay xalaat waaye ay texte la sëñ Touba nag yoonam wii mënoo indi xalaat ni dinaa ko ci xalaat sëñ Touba moo wax murid saadix si faaxu saadixin murid bi ixtisaar waxal na boppam ni sarti murid saadix bi ixtisaar ñeent la bëgg sab sëriñ ak yu baree bare nga xam ne dañ ko waxtaane incha allah ci yeneen jotaay yi waaye sëriñ Assane li am solo mooy ñu gën a mën a xam nees mën a jariñoo ci sëñ Touba ndax sëriñ Touba la sëñ Modou Sa waxoon dégg naa taalibe ba dafa ñëw ni ko Mbàkke yan bi diis na de mënu ko dimbalee ma sa bopp yow fexeel ba fépp foo nekk rek doon sëñ Modou Moustapha représenté fa sëñ Modou Moustapha kenn du yëpp yoon wi di ko jaarale ci yow kenn du yëpp sëriñ bi di ko jaarale ci yow nit ku nekk su jébbaloo jox boppam sëñ Touba war naa xam ni représentant la fa te li ëpp ci jamono ci li ëpp solo ci jamono ji mooy ab murit fu mu nekk dafa war a doon exemplaire ci diine ci imaan ci mbaax ci tabe ci bëgg lu baax ci yiw tey du dee jigéen la tey sot lu tey sol lu jot tey wax ju yiw su dee góor la dafa war a doon exemplaire ci mbaax yëpp ndax taalibe bi sëñ Tuubaa soo demee ba ni sama sëriñ amul morom la sëñ Modou Rokhaya waxoon fexeel ba yow bul am morom fa nga nekk loolu dëgg la waaw kon nag dafa am loo xam ne ni lu baree war nañ koo gën a jàngataat ci jikko yi ndax nit ku nekk ci sa jëmm nga war a gën a li sëñ Muntaxa di wax nañu defar suñu jëmm yi
ginnaaw suñ jëmm yi lañ bëgg a def jox Sëñ Tuubaa nañ ko defar ba mu jàkk ñu defar suñuy jikko ba ku ñu xam dootuñu bàyyi ndax sëriñ Assane jamono ji li sëriñ Bàcc Jigal di way lu am solo la ñu ngi siyaare jabatu sëñ Mor Mbay Cissé gépp sëriñ Abdoul Ahad mi xalifa ba sëriñ Sohaybu Cissé jëwriñ ja sëriñ Mouda Gueye ak ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare soxna Adja Diallo madame Gueye ñu ngi koy siyaare bu baax sëriñ Moussa Diop sëriñ Khadim Diaw ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax di siyaare njabootu sëñ Mor Mbay Cissé gépp di ñaanal sëriñ Mor yàlla na yàlla yokk leer ci moom yàlla taas ñu ci barkeem sëñ Bàcc Jigal dani ak pal lu mu rëy rëy ak polikoom ca kanam lu yeesi ràpp xumbel moo fi gis dana tas kuy dund war ngay xalaat at yii di ñëw ak a dem te am na ci at moom ca ngay faatu wax ju am solo ju muy wax ci mooy dénkaane boobu ci jamono ji te lépp nag di loo xam ne day soññ ab taalibe bi ndax fi ne nag loo gis rek ñu soy wut yàlla dem nañ ba dugal ci àddina dem nañ ba jugal ci mu fo Sëñ Tuubaa nag la boroom xam-xam ba waxoon rek lépp lu ñu la wax ci Sëñ Tuubaa nga xool muy ndigalul suñu boroom nga xool mu génn sunna si Yonent bi alayhi salaam nee na su la neexee neel teg jëfandikoo sama xel ndax Sëñ Tuubaa moom lil Mustafa na waytumaa yi jaddidu sunnatuhul xarra way ni ahmadu Sëñ Tuubaa moom dafa ñëwoon ngir yeesal li yàlla yónni woon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam te loolu rek muy dëgg Serigne Assane ñu gën a mën a xam ni bis bu toll ni màggalug Tuubaa nit da cee war a yokku wér ndax bis boo xamee ni la Serigne Saliou moo ñu ko firil ñaar duñu toogee kii fonk ko kii ñàkk ko fonk ki nga xam ni moo ko fonk mooy dem ba tiim ki ko fonk ki ko fonkul bis bi moo demee noonu bis bi ku xam secret bis bi dëgg da nga miraasu def ko ci waaw li nga yor lépp dem ko ci def ndax Sëñ Tuubaa benn borom xam-xam nee na lim dàq ci àddina mooy fay waaw nee na sëñ bi fay rek la man saa bu la fayee ñëwee ci yow na nga xam ne fay na la ñu ngi siyaare Serigne Ahmed Saloum Dieng comité scientifique bu màggalu ko Touba di jàmbaar lool ci ginnaaw Serigne Cheikh Abdou Gaynde Fatma ak Serigne Cheikhouna Alaaji Baara wax nga wax ju am solo ci dénkaane murit bari na ku ñuy jiiñ murit te awul ca yoon wa bañ koy jiiñu murit ndax murit yombul damaa gis benn téereb Sëñ Alaaji Mbàkke mu ko ciy leeral bu doon dénkaane boo xam ne war nañ koo man di leeral jamono ju nekk sëñ Cheikh dani boo dem ndaw te di murit te toll cim njàng li la njëkk a war mooy nga fexe noo xamee daan na xam-xam day loo xam ne mënta ñàkk ci kenn waaye xam-xam mi ngi tàmbalee ci firi iji ba loo gis xam ko man koo wax ni ko arab yi sell yi làmmiñ ji di waxee ndax mbooleem lu ñuy jaamoo yàlla lépp ci alxuraan ak addis la jóge ak waxi Cheikhul Xadim te yooyu jàpp naa ne boo firil iji doo leen man kon soo jàngee ba firi iji Sëriñ Tuubaa da laa digal nga dal di wéy di jàng alxuraan bu la wóori ne am nga xam mokkal alxuraan Cheikhul Xadim da laa digal ëpp naa bàyyi di jéem a jëm ci lenn da ngaa war a jàng ba mokkal bindub kaamil waaye Sëriñ Tuubaa da laa digal booy jàng itam na nga jàngee ci koo xam ne barkeb alxuraan nekk na ci moom mag ña bañ ko laajee dani koo xam ne ña jaar ci moom bari na ñooñee ña jaar ci ñoom bari nañ Sëriñ Tuubaa nee na kooku booy jàngee ci moom di topp ay ndigalam di bàyyi ay tereem booy mokkal alxuraan dana fekk yar ak i teggin yu mat sëkk nekk ci yow yu tax doo jaari feneen waaye Sëriñ Seex Anta boo jàngee ba mokkal Sëriñ Tuubaa digal na la yow ndaw li demal nga jàngi xam-xam kemtulaayu téere yi Sëriñ Tuubaa yi nga mën a mokkal muy téereb Tazawudu Sixaar Nahjul Qadaa il Aaj Tazawudu Subaan kemtulaayu la nga ca mën a mokkal yow murit bi Sëriñ Tuubaa nee na digal naa la nga di ko jàngi boo ko jàngee ba mokkal bindub kaamil nag jox ko sëb sëriñ bi dox sa digganteeg Seexul Xadiim lan la Sëriñ Tuubaa wax kon génn nga cig ndaw dugg nga cig mag waaye génn nga cig lëndëm dugg nga cig leer boo dee góor te di murit mooyul jigéen ñi waaye boo dee jigéen te di murit mooyul góor ñi Sëriñ Seex ñu àgg jamono joo xam ne ki ñu jàppee star mooy ki ñi ma jigéen te pexem saytaane rek la bu njëkkoon ummahaatu muridiina ne woon njariñ dañ daan jàng alxuraan ba mokkal te duñ gis kanamu jigéen sàkkaat di jotaayoo ak moom keesu jigéen ñi kenn daaw ca toog kon li ab murid war a gën a moytu mooy jaxasoo góor ak jigéen yàlla sun borom subhanahu wa taala da koo tere woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo tere woon Cheikhul Xadim sunu yaakaar àggoon ne képp koy def du la limaale ci aw ñoñom ñaari teen la Sëriñ Tuubaa defoon njaarim benn bi teenu góor ñi benn bi teenu jigéen ñi
mas naa wax Cheikh Issa Dieng mu ne ko Mbàkke mu ne ko teenu góor ñii jigéen gu sàggan ba sa bal dal ci dellu sa kër bàyyi te xam ne li nga doon ut ci Ahmadu doo ko am waaye góor gu sa bët sàggan ba dal ci teenu jigéen ñi dellu sa kër bàyyi te xam ne li nga doon ut doo ko am kon Serigne Touba bañoon na lool góor ak jigéen di jaxasoo ci barab kon ne ci murit yi gën a bàyyi xel rawatina ak bés bu tedd bii Serigne Cheikh Anta ñu dëgmal muy màggal ak Touba. rawatina bis bu tedd bii rawatina safar yi tamit am na solo waaye niñ ci gën a bàyyi xel ndax Serigne Touba moom te inna kayda kunna azim yàlla moo ni pexem jigéen moo pexem seytaan yi. sëñ Moussa Ka wax na ko ci Matlabul Haajaat yi. pexem jigéen a raw pexem seytaane. yàllaa ko wax ca alxuraan giññaan yi. kon loolu day wane. mooy li nga wax pexem jigéen. waaw dëgg la sëñ Touba liggéeyal ko Serigne Assane képp ku jug di ko liggéeyal sa ndimbal la xam nga lu tax lépp luy coono lay Serigne bi jël bàyyee la ak ndam la Serigne Touba dafa neex a liggéeyal ndax doo gisee ndam li bërki démb Cheikh Mamadou Mountakha wax ju daw yaram waaw nañu jël suñu jëmm yi jox ko sëñ Touba te sellal suñu jëmm yi te xam ni sëñ Touba rek moo mat a sant ndax lépp moom la ñun defuñu dara sëñ Touba def lépp te xoolal kooku lim def lépp waaye gis ci dara nit du gis boppam ci lim def sëñ Assane màggal gi dafa am lu am solo lees gën a mën a waxtaane mooy ñu gën a xam ni màggal gi nag bernde la ak jaamu yàlla ndax bernde munta weesu ak jaamu yàlla mooy jox nit aw ñam fal ak jaamu yàlla yem waaye Serigne Touba nag kenn mënu koo defal dara lu dul jàng xasida jàng alquran karim nga xam ne nee na képp kuy aju ci man digal naa la soo xëyee nga jàng ñetti isi bi alquran kullu muridin bi yàlla sufal yudim tilawatan li xayri zikri xadru sim sëñ Touba nee na ku aju ci man digal naa la ngay saxoo durus alquran li ci ëpp solo nag mooy di jàng xasida yi Serigne Touba yi te nag li Serigne Cheikh Sëñ Abdou Khadir wax ci màggalu Sëñ Abdou Khadir gi lu am solo la nañuy jàng alquran ba noppi teg ci xasida yi Serigne Touba yi ni néewuma kenn nag bul jàng xasida ndax xasida man mii dama koy jàng keneen da koy jàng waaye nag nañuy jàng alquran ndax Serigne Touba kat fa mu tegoon alquran tegu fa kenn te moo waxal boppam ni xasida yi moo gën a màgg lu dul alquran rek sama xasida yi moo la gën a màgg xasidati faaxat xasaayidal kiram wali taqudu abadan xayral maram waaw mboolem xasaayid gu nit musa def rek xasida yi Sëñ Touba yi la gën a màgg lu dul alquran rek xasida yi gën a màgg kon nag Serigne Touba li mu bind leer na fi mu jaar leer na Serigne Assane Serigne Mamour Sëñ Mourtada day wax ju am solo nee na doon ab taalibe nee na am na solo waaye nag nee na nit ki dafa war a xam dëgg ab taalibe nu muy mel. loolu dëgg la waaw xam dafa am solo. yàlla sax ñi xam. boolewulee nag ñi xamul. fay ku xam bokkut ak ku xamul. xam dafa am solo. nit nag lu muy def ci àddina war naa mën a xam ne lii la ak lii la. ndax ku dégg Serigne Bachirou Abdou Khadir ni mu waxee. ci woote bi dana xam ni bëgg na ñëpp gën a xam yi lay màggal gi te gën a jox gëdd gi nga xam ni mooy bis bi nga xamee ni ci la Serigne Touba digle du ñëwatee nañ ma ci sant la yàlla. Serigne Touba dafa gàmmool boppam ax yeytu mawlidi nabi min asasi waxaadali fawxal mun a fitar sachi gàmmool la defal 1882 wala 83 mooy asasi ci miladiya ca Mbàkke Bawol waaye màggal nag da koo digleel boppam wax Serigne Moulay Bousso na muy def xaaf ma ak fa mu koy yóbbu kon nag sëñ Assane ñu gën a xam bu baax a baax ni bis bi la ci jiitu daal mooy bernde rendi bégal ñëpp bisum mbégte la mbégteem jaamu yàlla santale Serigne Touba Cheikhul Khadim suñu borom subhanahu wa taala sëñ Assane jërëjëf Serigne Cheikh Anta li nga wax am na solo ba tey yaa ngi ci ndénkaanem Serigne Bachirou Mbacke mu Serigne Abdoul Khadir ci ñu gën a bàyyiwaat xel bés bii ñu jëm gën koo joxaat wàccuwaay ndax mënuñu koo jox maanaam dëgg-dëggi wàccuwaay day tal wàccuwaay ba ko Cheikhul Khadim joxoon ci njarim waaye sëñ Cheikh képp koo xam ne yaa ngi jëm Touba damay wax ni yaa ngi ziyaare ji ki yàlla gën a sopp ci mbindeef yi te moo di Cheikhul Khadim képp ku jug di dem
yaa ngi siyaare ji ki yàlla gën a sopp ci mbindeef yi yaa ngi siyaare ji itam ki Seydina Muhammad gën a sopp ci mbindeef yi moo tax laaj na ay teggin yu mat sëkk teggin mooy tax nga mën a jariñu ci Seexul Xadiim sunu jàmbaar ju mag jii ñuy jooy muy Serigne Touba Serigne Sidil Mokhtar daa waxoon ni ku amuti teggin du teggi dara waaye képp ko amul yar doo yor dara Serigne Bay Jaxate ni amug yarey tax ñu teggee nit te fa ca kaw waaye ñàkkug yarey tax ñu ajjee nit ca kaw teg ci suuf di ko caw kon ñiy siyaari ji borom Touba nañu bàyyi xel ni war nañoo làmboo ay teggin yu mat sëkk ndax lan moo waral ñu gën a insister ci ay teggin mooy Serigne Touba dani duma faatu kafaaniyal baaxi ma maata sharmada wa bi baqaahiya yasuuru ahmada Serigne Touba nee na duma faatu ndax faaw may des àdduna ndax mbay mbégum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndéem dañuy dem Touba di siyaare ji ku dul faatu war nañoo ami teggin yu mat sëkk waaye bu fekkee da ngaa dëkk biir Touba li gën mooy booy siyaare ji bañ a xat-xatloo gan ñi mën ngaa bàyyi ba ajjuma wala alxemes wala altine nga sangu ba set jàpp sol sa yére yu weex sol sa yére yu set bu mënee weex moo gën boo ko mënee boo jëm si ci jumaa ji na nga laal ab parfum waaye boo nekkee ci oto wala nga nekk ci sareet boo jegee jumaa ji da ngaa war a wàcc dox ak say tànk bañ a jaar ci kenn wala ci lenn boo dee góor dénk nañ la nga aw ca barab ba nga xam ne fa la góor ña baaxoo aw waaye boo dee jigéen te jëm Touba bàyyil xel ne booy jaar na nga jaar ca barab ba nga xam ne fa la góor ña itam fa la jigéen ña di awee waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa mas a dénkaane bu am solo te loolee da nga koy gisaat ci biir dénkaane bi nga xam ne Sëriñ Alaaji Mbàkke Xelkom da koo dénkaane muy buntu góor ak buntu jigéen ñaari buntu la yoo xam ne kenn ku ci nekk war na koo bàyyi xel waaye boo ñëwee bu jub barab bi Seex Anta na nga wax asalaamualeykum boo mënee jiital astaghfirullah lu bari boo jëm see ci barabu Cheikhul Khadim wala nga jàng xasida googee nga xam ne Serigne Touba da koo taggee astaghfirullah boo noppee ba noppi boo duggee ci barab bi nga daal di toog daal di jàng xasida jawartullaha bi kitaabi ila duxulul janna jox ko Cheikhul Khadim addiya la ca gën nag mooy boo noppee nga lamb sa alal daal di fay teg waaye maa ngi fàttali mbokki jullit yi di fàttali mbokki taalibe yi ne Serigne Touba waxoon na ni bu kenn am bor ba noppi di ma jox kon nit bu mu lem alal jàmbur wala luubal alalu jàmbur dem ca barabu Seexul Xadiim wala dem ca barab bi njabootug Serigne Touba gi di leen ko jox loolu Serigne Touba diglewu ko boo toogee foofu ba noppi ñaan say soxla yëkkati sa alal ju la lew yëkkati ko jox ko Serigne Touba addiya jàngal jawartu jóg waaye gis nañ ni jafe-jafe yu bari ci barab yi màggal li koy war a sëñ Cheikh mooy toog ci barab yi war a génn jaalibatu jàng ko wala génn muxaddimaat jàng ko yooyu mbokk yi day waral sa tiyaa ba wàññi ko mën nga faa wax loo fa warta wax wala nga def fa loo fa warta def wala itam nga dund fa loo xam ne waroo ko faa dund kon daal ngir gàttal mooy ki dugg ci barabu Cheikhul Khadim wala doomi Serigne Touba yi mën naa jàng jawartu yëkkati addiyaam jox ñaan ay soxlaam daal di jóg waaye sëñ Alaaji Mbàkke moo def dénkaane waaw waaye nag boo siyaaree ba noppi Serigne Touba génnal yem ci taawam boobee di Cheikh Moustapha al Karim boo siyaaree Serigne Modou Moustapha mi Serigne Touba bàyyee woon yoon wi 1927 ba 45 mu dem boo siyaaree barabam ba noppi man ngaa wëlbatiku nag jaamarloog Cheikh Mahamadul Fadal siyaare barabam moom mi yeggali jumaa ji tabaxaat ko jiite ko moom Serigne Fallou 63 68 Serigne Fallou Mbacké dem nga ni gees nag yam ci jàmbaar ja Cheikh Abdoul Ahad borom Touba Belel moom mi nga xam ne bi mu ñëwee fekk na murid yu bari darape waaye Cheikh Abdoul Ahad mu jëlaat murid yi Serigne Touba yi def leen ci ay wagon doon capitaine bi jëm ak ñun ci bëggug Serigne Touba kon lam ne woon sama yaakaar ji Serigne Touba am ci man Cheikh Abdoul Ahad Mbacké duma ko tas barabam ma nga daaray kamil ba lu dara daaray kamil googu rek jar na murid yu bari dem di fa siyaare ndax jeexiti Serigne Touba yu bari ma nga fa ay xasida yu bari yu Serigne Touba bind ak loxo ma nga fa téere yi borom xam-xam yu mag yu bari ña nga fa boo fa génnee nag na nga jàkkaarloog ilimaanu ilimaan yi
waajuru Serigne Bassirou Abdoul Khadr di Serigne Abdou Khadr siyaareel barabam moom mi nga xam ne keroog ba mu ganee jamono Serigne Touba daane maam Thierno mu ne ko Mbàkke kay yóbbu turam diir ba ngay dem ba diir ba ngay wàññeeku borom daaru mu ne ko Mbàkke ku fi dajeeg yow ñu jéggal ko saw fas saa bu teggeew tànkam ku ci joggi sun borom jéggal ko ngir darajay turu Cheikh Abdoul Khadr Mbàkke ma ngay joxe ca ndaam kookee nag ku génnee barabu Cheikh Abdou Lahat jaaral ci Cheikh Abdou Khadr waaye boo fa génnee jaaral ci jàmbaari Serigne Touba ji di al mujahidu akbar di Cheikh Mouhamadul Mourtada di jàmbaar ji nga xam ne mooy waajuru Serigne Mamor mu Cheikh Mourtada liggéeyal Serigne Touba ci bitim réew liggéey bu kawe boo duggee barabam ba noppi siyaare ko wëlbatikul nag daal di siyaare ji jàmbaari Serigne Touba ja ki ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def ca ñoom la Serigne Touba defoon ca mag ña te mooy Serigne Saliou waaye boo ko siyaare ba noppi mën ngaa génn nag dem ci armeel ya am na ay doomi Serigne Touba yi ñu fa denc am na ay mag yu àndoon ak Serigne Touba yoo xam ne bi Cheikhul Khadim nekkee njaarim daa digle bañ làqoo ñu indi leen am na ñoo xam ne ginnaaw bi Serigne Touba ñëwee Touba lañ leen indi ci armeel yi doy na sëkk rek ci jàmbaaram ju mag joojee di maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne képp ku jariñu ci yoonu murit Cheikh Ibra tax barabam ma nga fa kon murit bu dugg ci armeel yi na nga defar sa jikko defar sa melaw Serigne Saliou nag daan na wax ni nit daan na sàkku ci Touba yool ba am ko waaye lay tax mu ñàkk ko mooy doxee dàll ci diggante armeel yi ak juma ji sëñ Saliou daan na ko tere daan na wax ni bari la lu nit ñàkk ci Touba ñàkk ormal penku juma ji di fi doxee dàllam Serigne Saliou nee na looloo ko xañ kon képp ku génnee ci barabam dëgmal armeel yi ngir siyaare ji ummahaatu muridina ya àndoon ak Serigne Touba na nga sumi say dàll boo duggee ñaanal leen ñaan say soxla yàlla faj aajo yi kon Serigne Cheikh Anta loolu mooy ndénkaan boobu li des ci waxtu yi bariwul xalaat di gën a ndokkeel waaw Café Touba Bagdad di ndokkeel bu baax warga Maam Jaara ay di ndokkeel meew daanu ak mbooleem partenaires yi ñu àndal Maam Jaara ñu ngi koy siyaare bu baax commercial ak soxna Marème waaye di ndokkeel waa Fari Industrie nag bu baax a baax di boisson punch bi bu saytu di nga xam ni saytu nañ ko bu baax mu doon doomi réew mi di ko defar ak ndoxu waalo ak tàngal bége ñoom ñëpp ñu ànd ak ñoom ci Ila Touba bi ànd ak ñoom ci Touba TV ci liggéey yu am solo yu ñuy def wàccaay màggal waxtu wu nekk ñu ànd ak ñun télévision bi di gën a woo mbooleem chef d'entreprise yi nga xam ni bëgg nañoo jàppale Touba TV wala bëgg nañoo jàpp ci liggéey bi ñu ngi ubbi suñuy bunt ci ay prix yu am solo xam naa ni ku jokkoo ak soxna Maam Jaara rek 220 25 00 220 25 00 mooy ki nga xam ni moo yor commercial bu Touba TV di jàmbaar lool moom itam am na ay forfait yu am solo yu mu indi ci wàccaayu màggal Touba gi ngir Serigne Touba ndax ñun benn événement la ñu am benn fête la ñu am benn bis la ñu am muy màggalu Touba ndax télé bu ñëw Touba rek ñoo koy dal buy jàpp ci màggal gi ñun ngay liggéeyal ndax lii sëñ Touba ko moom di ko saytuloo nag Alaaji Mbàkke yu fay muy jàmbaar joo xam ne ni yaakaar naa ni kóolbatiku Masaalikul Jinaan rek sa xel dina dem ci ak njàmbaaram ñu ngi ñaan yàlla na yàlla guddal faram foofu dugguma la waaye sëñ Assane ci Alaaji Mbàkke yu fay pàgguteefu Serigne Touba bi mu doon ndeysaan Baye Moussa Niang damaa wax ci làmmiñam te ko xamoon Serigne Saliou xam nga Baye Moussa Niang moom Serigne Saliou ñoo ngi koy ñaanal sun borom guddal fanam ca Touba Jannatul Mahwa nee na màggal gu jot bi fi Serigne Saliou nekkee Alaaji Mbàkke yu fay daan na jël nag gi gën a mag daan ko jox Serigne Saliou màggal gu jot mbooleem nag wi gën a rëy Alaaji Mbàkke yu fay Baye Moussa Niang nee na ma daan na ko jël indil ko Serigne Saliou am na ci bés boo xam ne màggal goo xam ne bi mu jëndee nag wi indil ko Serigne bi Baye Moussa Niang Baye Mbàkke yu fay da ko ne fexeel ma Serigne Saliou gis nag wi mu ne ko na ñëw ci xay gi bi nag wi ñëwee ci xay gi Baye Moussa wëri ca ginnaaw jaar ca buntu ba daal di ko ne Alaaji Mbàkke yu fay day Mbàkke indi naw nag moo ngi ci xay gi Serigne bi ubbi fenêtre bi daal di koy séen daal di yéemu lool daal ne moom day sallahu day ndéem lii la ko Serigne Touba jaral ci màggal gi danaa ko faggul cër boo xam ne ci Serigne Touba saa bu egsee dana xam ne cër bii laa ko faggul ci Serigne Touba loolee nag kenn ku nekk teg na ci bët ci symbole bu mag bii ji jumaayu Masaalikul Jinaan kon Cheikh Anta yow duma def lu dul sant la sama carrière yaa ma njëkk a indi télé Touba TV boobaak léegi bàyyiwoo ko di ma booleeg say nit ñu may dalal ci télé bi kon yool bu ma fi am maa ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba ñu bokk ko su loolu jàllee maa ngi siyaar mbokki taalibe bi yëpp ci weer wi ñu nekk
nga xam ne murit yi jamono ju nekk seen itte ñoo ngi jàng xasida ñoo ngi berndeel waaye nañu bàyyi xel waxi sëriñ Bass ji naam teeru weer wi baax na lool waaye nag bu doon téeméer la nañ jël benn ba waajee ko màggal gi waaye nañ jël juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yëpp jëmale ko ci bésu Serigne Touba boobee kon ñoo ngi ci ndokkeel jullit ñi di ci ndokkeel murit yi waaye maa ngi ci ndokkeel sama wëllëre Baye Ndam Fall ak soxnaam soxna Ndey Fall ak Serigne Cheikhouna Fall ak Ibra Fall seen magam ak Modou Fall ak Talla ak Jaxu ak Koddu nekk ca Italie di waaj màggal gi foofu ndeysaan di leen ñaanal sun borom yokku seen i xéewal waaye di siyaar Xaadim Jaw gumba léegi rek la ma lay laaj ak son yi bu siise itam jàmbar jooje nga xam ne baayam mooy Serigne Mor Mbay Siise waaye maamam Serigne Ndiasse Siise moo daan rootal Serigne Touba ca njaareem te moo daan wër Serigne bi gannaaw gee naan ko Mbàkke matuñu lay taalibe waaye ñoo fi ne kon ñoo ngi ndokkeel murit yi ci bés bii ñu jëm waaye nañ defaraat jëmm yi defaraat jikko yi ñaan yàlla dem ak jàmm ñëw ak jàmm am yoolub màggal yàgg koo teewe at yu bare bari yàgg koo ànd ak Serigne Touba Serigne Mountakha sun borom guddal aw fanam yokku wéram mottali ay naalam ci barkeb Cheikhul Khadim Serigne Cheikh Anta bàyyi nañ la ak maam Cheikh Anta borom gaawaan mi nga yaakaar di ko dund yàlla na sun borom guddal saw fan ci barkeb Serigne Touba kër maam Cheikh Anta ga nga nekk ñoo ngi ñaan di ko dagaan ci barkeb njabootam yàlla na sa fan gudd say xéewal yokk ku baax nga ku yiw nga ku bëgg doomu aadama nga barke Cheikhul Khadim maa ngi dagaan Serigne Saliou suñu borom guddal saw fan ci barke maam Cheikh Anta borom gaawaan jërëjëf Serigne Assane Mbacke Baye Fallou Serigne Saliou Serigne Assane Mbacke xel koom ñu ngi ziare soxna Seynabou Thiam Serigne Baye Modou Lo transitaire moom Serigne Dame Lo ca Kaolack di ko ziare bu baax Serigne Cheikhouna Mbacke Ridis Serigne Sam Mbacke Serigne Mamor Mbacke suñu xarit ñu ngi koy ziare bu baax di nuyu mbooleem ñi ñu àndaloon ci télévision bi di bàyyi xel Serigne Moda Gueye Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Ndiongo Gueye ñu ngi koy nuyu bu baax moom turam mi noonu la ko yàlla bindee di ziare Serigne Soy bu se suñu Serigne moom itam soxna Adja Diallo bu baax ci añ yu neex yi ñu ngi koy ziare bu baax a baax macha allah yàlla na yàlla guddal fanam waaye di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo ànd ak ñun soxna Aïda Thiam suñu yaay ci Atlanta waaye nekk fii tey ci Ouest Foire Magal si soxna Assane Mariama Gueye ñu ngi koy ziare bu baax di ziare soxna Seynabou Thiam moom Serigne Abdoul Hakim waaye di nuyu mbooleem ñi nga xam ni tamit ñoo nekk bitim réew di ànd ak Touba TV di nuyu partenaires yi nga xam ne moom la ñu àndaloon Fari Industrie ci boisson punch ak ndoxu waalo ak tàngal bége warga maam Diarra ak meew danu di ziare bu baax maam Dame mi nekkoon ci régie bi ak Buna ak Candum ak mbooleem ñi nga xam ni ak Mañaan ak mbooleem maar caméraman ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare bu baax ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci régie bi yëpp xanaa di wax ni ngeen xaar suba Ila Touba ak Serigne Sadibou Touré moom la ñu invité di sant nag Serigne Moustapha Kane bu baax a baax ci ñaari fan yi nga xam ni ñu ngi ñaanal suñu nijaay Serigne Cheikh Mbacke Thiam yàlla na yàlla dolli yërmande ci moom yàlla na yàlla xare ko aljana yàlla woyefal yen bi nga xamee ni moom la yen njabootam ñu am xolu muñ ñun njabootam sax ko jaale soxna Xadima Ngar Thiam suñu yaay ak soxna Nogoy Guèye ak mbooleem njabootam gépp Jibi Thiam ñu ngi koy jaale ak alaaj Cheikh Samb suñu mag ak mbooleem njaboot gépp ñu ngi leen koy jaale suñu nijaay jooju yàlla na yàlla dolli yërmande yàlla wanale ko sëriñam bu baax ba sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma turandoom di wax ni ñu ngi sant Moustapha Kane ci taxawaay bi nga xam ni am na ko ci ñaari fan yi taxawaay bu am solo loolu mooy wane ni Touba TV télé la boo xam ne ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay di ko ñaanal yàlla yàlla guddal fanam te wéral ko di ñaanal ñëpp di jox ñëpp rendez-vous suba incha allah gannaaw tàkkusaan ñu ñëw fii ànd ak Serigne Sadibou Touré ci Ila Touba ngir waaje ko màggaluk Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak suñu partenaires yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ilahi yanmuluhai bila manai wala intihai hamdan li rabbi khayri murabbi qadra ma qalbi